Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Karim Wade mu sol yu ñuulam kaw ba suuf laal jet privé am toog ca taal toogee tànkam photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur bil yéene kay bi ak dellu sim ci réew mi la journal bi xëy di waxtaane gis na ay laaj yu bari yu sampe ci ñibbisi doomi lay Wade ji di Karim Wade mi mbokkam yi di waa Parti démocratique Sénégal bëgg a samp ni seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi docteur Alassane Ndaw dib enseignant chercheur ci wàllu science politique ci université Gaston Berger bu Ndar moom ak Mouhamed li mi jiite kuréel gi di Tinki Tank ñoom ñaar L'Observateur xëy àndal ngir di waxtaane retour bu Karim Wade ak la ca laxasu ci jamono jooje Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ay mbir yu ko laxas moom Karim Wade moom ak Khalifa Ababacar Sall yéene kay bi nañu doonte def nañuy coppite ci code électoral bi ba delloo leen seen éligibilité maanaam ñu mën a fale mën a falu daru ci réew mi terewul am na ñaari juriste yu xam ne ci Sud Quotidien ne bu ñu fayul alamaan ñi leen di toppee mu di 136 milliards ngir Karim Wade 2 milliards yu manqué 200 millions ngir Khalifa Ababacar Sall alamaan yooye bu ñu ko fayul juriste yi nee nañu élection présidentielle yi war a am ci réew mi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ñoom ñaar xippee xool rek lañu ci am ñi amagul ab candidat ba léegi di waa Benno Bokk Yaakaar enquête dina kay ci ñoom la xëy mi ngi ñuy wax ne léegi tey ñu war a sóobu ci parrainage yi te ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno seenub candidat li tagga témbeel tànneef gi yeexal ko journal bi nan ñu mooy unanimité gi ñu ci bëgg te munta nekk boole ceekit sart bi ñu mool ci seen biir ngir ne képp kuy dooni candidat Benno Bokk Yaakaar da ngay jëfe sart bi enquête dina kay mi ngi ñu xamal ne bari nañu ci àndul ci biir Benno enquête mi ngi laaj it est-ce que Macky Sall du dafa bëgg a bàyyi ba yëfi ne këtt ne jonn muy soog a wax kan la tànn nga xam ne bu boobaa dana fekk bay way mbuus mbir yi gisandoo lay doon ñu gis ci L'Observateur Amadou Ba Mansour Faye ak Amadou Mame Diop yéenekaay bi nañu gaañi ci ay lijjanti yu rëy ca la ñu nekk gise bi ñoom ñetti gise keroog àjjuma ci guddi ca Sacré-Cœur ca kër Ibrahima Faye di Ibba di frère Mansour Faye fa la Mansour Faye woowoon ñaari Amadou yi mu di premier ministre Amadou Ba ak président bu assemblée nationale di Amadou Mame Diop la ñu waxtaane ca ndaje ma ñoom ñett L'Observateur mi nga ñu koy wax ci page 5 am ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour gis nañu fa meneen mbër mu sampum dëndëm déclaré candidature am fas yéene bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi yéenekaay bi nañu docteur Ousmane Kane la mooy borom union sacrée pour sauver le Sénégal keroog la def ab conférence de presse déclaré candidature am ba leeral fa li ko tax a bëgg a sóobu ci géew bi moom docteur Ousmane Kane nee na jot na Sénégal tàggoo ak classe politique bi fi nekk ndax wane nañu seeni limite boole cekkit askan wi gëmatuñu leen rupture ak changement la ñu soxla ñu soxlaa xam li Juan Branco wax ci conférence de presse bi mu doon def démb ca Paris la France nañu xooli xëtu njëkk journal lay fa Vox Populi Le Témoin L'Observateur mbaa la Sénégal Le Témoin bind ne moom avocat bi di Juan Branco ginnaaw bu ñu ko buubalee ay dëbësam génne ko Sénégal delloo ko France ba mu yeggee li mu njëkk a def moo di woote ab conférence de presse solde ay comptam diggam ak état bu Sénégal journal ne fa nañu moom kay mayewul dara leeral na fa jàpp gi ñu ko jàppee ca gànnaar ni ñu ko jàppee li mu dund ak li mu gis ca kaso bu Rëbës ba ñu ko dugaloon ak ni ñu ko libéré rek li waral libération Vox Populi nañu moom avocat bi di Juan Branco wax na démb ne kii di Ousmane Sonko dafa amee feebar bii ñu naan insuffisance rénale te dara tegu ko lu dul grève de faim bi muy def ca kaso ba Les Échos nañu du Juan Branco rek moo ne Ousmane Sonko dafa amee insuffisance rénale ne maître Ciré Clédor Ly moom it bokk ci avocat yu Sonko yi nee na ab kiliyaanam di Ousmane Sonko grève de faim ba mu nekkee ca kaso ba moo ko jural ak déshydratation ba tàmbali ko indil insuffisance rénale ak hypoglycémie mbiri Juan Branco Bougane Gueye Dany mi ngi koy jàngat ci xët mu njëkk journal La Tribune borom gëm sa bopp di Bougane nee na li xew ci mbiri Juan Branco dafay wane ne fii ci réew mi ñi néew doole rek ñooy sonn ca kanamu yoon di justice libération mi ngi ñuy xamal ne dal na bu baax a baax ci kaw yi nit yu jàppal tànk parti Pastef ci Yeumbeul Sud am na lu mat juróom-ñeenti militant yu Pastef yu ñu mandat dépôt muy docteur Seydou Diallo ak yeneen juróom-ñetti camarade am source ne ko ëpp na ko gars yi Pastef yu ñu yóbbu kaso démb toll nañu ci juróom-benn fukki nit ak benn démb mandat dépôt nañu ñaar fukki nit ak juróom-benn ci Ndakaaru ci Ziguinchor ñeent fukki nit ak juróom ya ñu fa tegoon loxo fanweer ak juróom ci ñoom ca kaso ba fa la ñu fanaani